الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mboolem murid yi delsi na di sant Yàlla rabbana moom ki ma wàcce àdduna jébbal ma Seexu Saaliw mboolem murid yaa ngi jooy ba kenn desul Tuuba ak Ndakaaru Cees ñëpp a ngi daje di jooy cey Mbàkke geesul xarnu bi coronavirus bi koor gi ñëw waxtu ndogu nan laan la jógol duggal sa kër tëddal te bul jóg wëlbatiku lan fi nekk cey Mbàkke geesul xarnu bi jaaykat yi fëgg jaay yaa ngi jooy jaaykat yi dal yaa ngi jooy ña daan raxas ak fóot kenn xamatut foo jëm way Mbàkke geesul xarnu bi mboolem ku daan xëy di jaay dépense tey jii tëdd nga ba sa digg ginnaaw gi mel ni dara jun paase way Mbàkke geesul xarnu bi garabu kolabaan gaa nga naan wooy ba xob yàllaax ndax kenn xamatut fooy toog di waxtaane jëmi sëriñ bi cey Mbàkke geesul xarnu bi way mbas mi fum ñu jëme mbas nan ba far tabbi sib teen kenn amut ku ñuy génne way Mbàkke geesul xarnu bi dig nañ ñuy sarax yu wóor ceeb ak suukar ak di war masel mag korona waaye kenn gisu ko dégg lan ci am way Mbàkke geesul xarnu bi sëriñ bi ba ñu joxoon la ñu yoroon dootuñu mel nañu meloon xanaa yëngane yaru nan way Mbàkke geesul xarnu bi lappaki àlli wa ngi toog Xaadim ak Saali woo ngi toog Balla ki Njaga ngi toog ñëpp jommi nan cey Mbàkke geesul xarnu bi ñun taximaan yi ñoo torox amatun fenn fu nu jëm dem nan bay ambilaam taxi sax te kenn waxul ak ñun way Mbàkke geesul xarnu bi koo gis muy dox nga taxaw naan ko foo jëm mu naan la demal ab tànk ma ko doy cey Mbàkke geesul xarnu bi jaaykati pàkk yaa ngi naan wooy waxaale bay enkeese waaye seen yaakaar tas ku weddi laajal Xaadim Ñang lii wér na xarnu bi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun